dañ ci sant yàlla d'abord di ci sant mboolem député wu non inscrit yi nga xam ne ñoom ak Khalifa Sall ñoo bokk groupe mais aussi di si jaajëfal le président Madické Niang ak mboolem député yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe Liberté et Démocratie li ñu fi indi tey jii mooy gis ngeen yéen ñëpp Sénégal yëpp ni depuis début affaire Khalifa Sall amul benn yoon boo xamee ni rek procédure bi régulière na ci biir assemblée nationale jaay nañ ko fa doole wëlbati constitution bi dëggaate li nga xam ne mooy règlement intérieur assemblée nationale ba tey jii mu ñëw fii ni mu ñu wéré woon ni deful waxul noonu la ñu ñëwee tey jii ànd ak li nga xamee ne mooy mandarga gi ko Sénégalais yi jox parce que jusqu'à preuve du contraire Khalifa Sall député la investi de la confiance des citoyens loolu moo tax ñu ñëw taxaw kii tey fësal jàppale gi ñu koy jàppale fësal aussi ànd gi ñu ànd ak état de droit ànd gi ñu ànd ak justice ànd gi ñu ànd ak bëggum réew mi nekk ci jàmm nit ñi yem te ñu bañ di bàyyi parloo bi bàyyi taxas jëmale boor bàyyi jaay doole te dossier bi li muy firndeel jëm ci sénégalais yëpp mooy que ni état de droit ak république buñ koy wax mi ngi wéeru rek ci ay juges yu mat ak ay jëfi droit yu taxaw te li yàq Sénégal mooy nit ñi dañuy jaawale seen i bëgg-bëgg politique ak li nga xam ne mooy justice te tey ku xool mbir mi di nga xam ne ñun day xamoon ci ban Sénégal lañ jëm ndax Sénégal goo xam ne ab président de la République au lieu mu itteewoo développement réew mi au lieu mu itteewoo yemale nit ñi itteewoowul jël bëtam yëpp teg ci élection yu ñëwagul ba tey jii benn citoyen boo xamee ne am nga yéene ci élection yooyu doo am jàmm là ça pose problème te am na xeetu jëfi baax doole ak jaay doole ak esprit voyou boo xamee ni même ab sénégalais simple buy def jaaduwul si moom te si président de la république la gën a ñaawee. gis ngeen ko ban état d'esprit ngeen ko fekkee tey bu mu tee fii ci palais bi. Khalifa xam ngeen yéen ñëpp xam ngeen ni kilifa la doomu jullit la citoyen la te ku gëm boppam la. te wér na que ni ci ay tappale rek lañ ko indee fii wér na que aussi ci jaay doole lañ ko indi mais nag fen lu mu teel xëy dëgg gu biddanti dina ko raw loolu moo tax il faut que mu taxawal boppam mais taxawal Sénégal taxawal fulla ak fayda taxawal ngor ak jub taxawal li nga xamee ne mooy tax Sénégal di fier parce que li am solo ba am solo mooy dañoo war a xam ni réew mi ñun ñëpp ñoo ci yem képp. te bu ñu nee yem képp surtout ci bërëbu àtte yi lañ ko gën a soxla te mënuñoo jël kilifa gu toll na Khalifa bëgg a jaar ci moom yàq réew mi foog mu taxawal sénégalais yi foog mu wan leen ni am na yéene am na pas-pas te dëgër na te descend nañu ko gis yëpp il est en pleine forme te vraiment taxaw na yaakaar na aussi ni dëgg moom la bu dee dina jib te ay droit am dinañ ko respecté.